Assalamualaikum waa kër gi tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci émission xamle tey nag ñuy xamle jëmm joo xam ne ni kenn fàttewu ko moom mooy ñetteelu doom bu Serigne Babacar Sy moom mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum surtout maam Alhaji Malick Sy waajuram bu góor mooy Serigne Babacar Sy waajuram bu jigéen moom moo di Soxna Astu Kan mi ngi feeñ jamono 1925 ca Saint-Louis te moo di Ndar ma ngi jàng alxuraan ci loxo yi Serigne Saybatu Fall ak imam Moussa Niang ak Serigne Aliou Guèye wéyal am njàngam xam-xamam nag ca baayam bu ndaw bee di Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh ci diggante bi mu amee nag 14 ans jàpp 16 ans ci la jeexal jàngam ci inférieur ak moyenne tàmbale nag doon nit ko xam ne nag dafa teel ibee ko ci am njàng nekkoon ku neex xel lool daal di bind ñaari livre bi ci jëkk mu tudde ko les vies des marabouts mooy dund ko marabu yi marabu nag bu ko tubaab yi masaana wax ñoom liñ ci jublu mooy benn pitax wala benn picc moo xam ne dafa tayal loola ci tubaab yi jublu woon bu dee fii nag ci Sénégal des fois dinañ ko wax jublu ci sëriñ si ak beneen livre bu mu tuddee icône de la nation sénégalaise Alhaji Malick Sy maanaam jàmbaaru réew mi mooy Alhaji Malick Sy bi nekk ci moom ab téere ginnaaw Sénégal nag demoon na France ab diir daal di ñibbisi ci Sénégal taxaw fi parti bu mu tuddee parti de la solidarité sénégalaise PSS ngir jàkkaarloo ko fi nekkoon président ci jamono jooju te moo de président Senghor Al Maktoum nag jàmmaarloo na ak Senghor jàmmaarloo bu métti ci wàllum politique xawoon kaa sonal lool ànd ci yeneen kilifa diine yoo xam ne ñoom la defaloon coalition daal doon xeex Senghor doon opposé bu métti waaye nag jàmm mujj na dox seen diggante ndax Senghor faloon na ko ambassadeur ci république arabe unie di Égypte ak Syrie waaye tamit moom bàyyi Serigne Moustapha Sy di Al Maktoum jaamu yàlla ak liggéey la fi nekk woon ndax daan na bay di dunde lu mooy ni gerte daana ko bay lu mooy ni tomate ak yeneen yoo xam daana ko bay fee nga xam ne moom moo di ca Saloum Sococim bu Rufisque gi tamit wax na ne actionnaire la fa maanaam ci ña ko moom ci la bokkoon 1955 nag la taxawal ab association tuddee ko association éducative islamique mooy association boo xam ne day yar ci wàllum islam taxawaloon ab journal tamit tuddee ko islam éternel maanaam islam yi nga xam ne du fay mukk di amal nag ay conférence yu bëri fu ne ci Sénégal rawatina ci gàmmu gi nga xam ne moom daan amal 1959 nag ci ay élection yu fi amoon coow amoon ca ba taxoon na caab bi féete ko ginnaaw mujj gi nag ci la génnaat moom Al Maktoum nag nekkoon na 5e xalifa bu xalifa général Tijaaniya ci gox bii di Tivaouane ginnaaw bi mu amee téeméer at yu manqué juróom-ñett nag yom ak 15 mars 2017 la fi bàyyi ko Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine nag moom moo ko wutu ca toogaay ba di ñaan yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana bi jaay nabi